Salam alaykoum mbokk yi ñi sétane ñi ngi leen di nuyu baax di leen ziar tay nak ñu dikk ak yeen seen émission ñun ak yeen seen rubrique berne tay nak seen rubrique berne daf leen indi togg bo xamne fuñu lay togg mais fuñu nak pour ma togg ko nak dafa bari façon mais man na dama ci jël ben rek pour mu accompagner sama fuñu comme sauce crevette lay défar sama sauce crevette nak pour ma togg ko nak dina soxla crevette dina soxla carotte dina soxla soble dina soxla oignon vert ak persil chinois dina soxla aussi tomate fraîche dina soxla kané vert kané salade vert jaune rouge ak diwlin ak xorom pobar kané vinaigre ak kané xéñ ak laaj ak touti citron mom lay mélanger ak sama sauce fuñu nak boko déggé ñukoy wax li moy fuñu li mo tax ñu nan fuñu dég nak fuñu bi nak mo nek ni fuñu nak boko bëggé togg ni ngui koy préparer sama fuñu bi dina ko sébet bam set suma ko sébeté da di koy xoj touti nak da di koy tay premier tay suma ko tayé premier tay nak dama koy tay deuxième tay bi nak dama ci def touti ndox ak xorom kas ko da di jël sama macédoine defal ko ci indi bi mu and ak mom sous ben yon maladi jël nak tek né nak da di djublu nak sama sauce bi nga xamné mo wara accompagner fuñu bi kon mbokk yi duñu def la du dal ci and ñu da di xol لينفعنا ممن في النسيب انتم عنا إله عزيز ثبت الليلة عنا ngen non nak sabet na sama foñu dal di koy xawa xoj touti dal di tay non sama premier tay bala nak sama premier tay nak di sous ma jëm ci deuxième bi duma def dur profico dal di jël sama citron dal di koy def sama crevette mu dugg ko bala may yexti ci sauce bi legui nak dal di debalé nak sama nokos kani pobar laaj dal sak sama oignon vert ak sama persil chinois touti bolé ko nokos bi de parce que li ci dess dama koy soti non ci cin bi kon nañ len ci dem لينفعنا ممن في النسيب انتم عنا إله عزيز ثبت الليلة عنا ki ñi sétane gis ngeen nonu sabet na sama fuñu ba tay ko mi ngi non di sous bama koy waja xépi pour premier tay bi gis ngeen ma deub sama nokos deub na kani gu sew pobar laaj oignon vert ak sama persil chinois ak sama touti kani salade gis ngeen nonu ma daal di jël sama lingon mu ndox daal di koy def ci sama lingon mu dom daal di koy princer ci sama crevette bi pour mu dugg ko am benn goob mu sax daal ci def sama xorom mom la mélange non mo la di koy dugg gis ngeen nit ma yak non sama nokos sama plat après na len won nokot bi fan lay dem legui luma def lu daal di xépi sama cin daal di kas ak ndox ak xorom def sama carotte tayat sama deuxième tay pour foño bi ñor يبسيني فاتح منادي ما
ngeen nonu mbokk yi ñi sétane gis ngeen non ma défé sama chine té sama dawlin jël na crevette bi ma défone citron daari ko ci def ko ci gis ngeen ma mélange ci sama touti nokos ginnaw bama ci défé crevette bi ba daari koy def ci dawlin gi touti mu daari hawa doore gis ngeen ni ma def ci sama soble bi nak buguma mu ñor xom motax tamay gaaw téggi sama chine gis ngeen ma la ci def pêche chinois oignon vert gis ngeen ma la ci def aussi tomate fraîche gis ngeen ma def ci cani salade vert jaune rouge pour colorer sama sauce da def sama vinaigre nonou tejj ko touti nokos bi nak amon na xorom def na ko ci leena duma def na luddul dadi yak nak sauce bi ci sama bocal bu rafet djublu nak sama mélange fugno bi ak sauce bi liyam kana mimman bil lazilum turanna kitabun azizun tabbatur liladun manna ata yi ñi sétane sang batay ñi andon ak yeen di togg foño bo xamné nak sauce bi nak crevette lay andal gis ngeen nak sama foño bam paré nak man dama jël sauce bi daliko ci jaxaté mais né lu koy bombu foño bi nak mi ngi nonu waxna len duguy ci len kon nak ñu fassene ko lek mu res ak yam ak salam ma jox len dig dajé ba banen yoon ci banen plat insha